أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. نجي سنت يالله جلو تيون تبي صلى الله عليه وسلم قرم شيخ تجاني قرم شيخ إبراهيم رضي الله عنه وحنا مننا وقتان تلو أم صلو موي غامو خمنا وقتان غامو buñ doon dajale jamono yépp di ko def itam du tax ñu lém njëriñ li ci nekk ndax kiñ ci waxtaané mo tax muy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax gamu moy bis bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam juddu gane adina bay ben journaliste bi ñu wax cheikh gassama laaj nako juddu yaronte bi ak julilatul qadr ban mo gën manako juddu yonentou mo gën fouf ndax si yonentou juddu wuton lailatul qadr bu am yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mom moñu wax lan moy menelal lailatul qadr tang deg ndax ci mom la alquran wacc su juddu wuton alquran du wacc waye juddu gi juddu nak moñu indil lailatul qadr bam yag mu gattal ko ne ko ñaar bu ñuy xëccu ka gëna jégué yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ko ko gën kon waxtane magal juddom lola julit bu nek war na ko def comme julit nak dundam lepp dañ ko wax nako nako tek ci alquran tek ko ci sunna moy tax jeufam valable cheikh ibrahim mo ne gamu man gis na laaya jo xamne man nañ ca deugerlo ci gamu ñu nako wax ko mo ne moy li yalla wax ci alquran wa kullan naqsu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka yow yonent yalla muhammad dinañ la netalil xibaari yonentu yi la jitu won pour lu deugural sa xol yonentu baye mu ne su fekke ne yonentu yalla muhammad lañuy netalil xibaari yonentu yi ko jitu won pour xolam deugur ma sañu ndax yonentu kuy gëm yalla mo la gëna gëm yalla fekk na ay mbolo yi wax kenn ki ne man day yonentu bi sallallahu alayhi wasallam niko yalla wax yeb lako inna fatahna laka fatan mubinan ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ليكو يالا ديفال ييب دي لو ريلا ام كوني مان داي اني اصوم الدهر دا نا وور جامونو ييب دوتوما دوك كين كي ني اني اقوم بالليل مان دا نا فنان غودي ييب دوتوما نلاو داماي جامو يالا كينن كي ني مان دوتوما تك جبار يونتبي صلى الله عليه وسلم ген نالين ما لين غن راغال يالا فوفي يوم damay or di dog damay tak soxna damay nelaw di jamu yalla ne li moy sama sunna faman raghiba an sunnati falaysa minni kon yonentou mo gëna ragal yalla ñepp yalla bu ko yalla netele ay solution yonentou yiko jitt won mu koy doli gëm yalla kon ñun bu ñu netele solution ci allah subhanahu wa ta'ala dañu doli suñu gëm gamu nak limi firi liko bay firi moy tag yonentou bi netali jaar jaaram fum juddo num juddo lan moy jikom lan la mel bala ak yonentou di wacc ci mom biko yalla di yonne naka lako yonne lan moy message biko yalla jox nan la dan dundé ak sahabam naka la dan dundé ak ay soxnam naka la dan dundé ñi ko gëm ak ñi ko wëddi xare yim xare yan principe motax mu xare su xare wan na paré lan la laaj ñi ko dan laaj mu di ji atté ñukoy waxtane julit ñepp tok diko def lolu moy gam su ko defé nak baye mu ne da fay suñu waxtane nak bam yag ñu baye ñu wëy ay wëy yo xamné dañ ci tagalé di ci netali wal histoire bobu pour muy fatali walé ki nga xamné
moy gamu lolou amna solo tay tam lolou ba legui daf lay yobbu ci bëgg xam yonentou bi ndax bëgg xam yonentou bi lum lay yobbu moy nga war ko mëna roy ndax yalla mo wax ci alquran ne laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah ma ngi len wax ne bu len ma royal kenn ku dul yonentou bi sallallahu alayhi wasallam nit nak deug deug mëno ko roy te fek xamoko nit tam mëno ko xam fek net li ñu la jaar jaaram comme mom biñu guddo bu legg yag na wa yalla dimbalé lañu dara am reerut lepp mi ci cheikh ibrahima mu ne lolou moy gam bu ko defé nak nit ñi fuñu dajé il faut ñu soxla lek da fay laaj kon ñu ut ay teranga jox leen fuñu dajé faw ñu naan da fay laaj ñu ut ay naan jox leen tay tam ñoo ñu di ñew di gamu ci dëkk bi ay gan lañ yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kep ku gëm yalla gëm yaronte bi na nga teral say gan man ka ni min billah wa ni min akhir fal yukrim bayfahu motax yiñ ci def di ci berne teral gan la te teral gan deug deug dafa bok ci li nga xamne do bok ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba amna njëri moy bu lay netali xibar bi nga diko deug da na la pousser nga bëgg soko bëgge dang ko roy ndax loolu waaji wax yaangi moy yalla ta fekk ne da nga wote ne dang ko bëgg mune law kana hubbuka sadiq la ata'tahu ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'un su fekkone sa bëggel gi degguna dang ko top ndax nit ku bëgg da na ko top kon bu ñu nekk la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da nañ ko bëgg suñ ko bëggé da na ñu bidil ñu top sunnam buñ topé sunnam da na ñu bidil ñu am téré téré adina ak alakhirah kon loolu jëriñal gam la da na ñu bidil tam suñ togué di déglu siyar bi siyar bi ñu diko fuglu di bayé suñ xel ci mom di bayé jikko bi ba indi sax buñ ñu démé déllu nelaw da nañ ko gis da nañ ko gënt yaronte bi neena képp kuma gënt gis ma mal nga gis ndax sheytaane mën ta melowoo sama melokaan loolu itam njëriñ la ci gàmmu daje bi ñuy daje itam ci benn barab yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu kenn takk laxas tukki jëm fenn lo moy ci ñetti jàkka yi muy masjidul baytullahi alharam makka wala medina wala baytul maqdis baay mu ne loolu nag tekkiwut nit ne dana laxas dem uti xam-xam ndax nit a ngi tukki dem jàngi waaye loolu tam yonent bi terewu ko parce que waxoon na ne na ngeen sàkku ji xam-xam donte bu dee da ngeen di dem ba siin moo tax dox bi ñëw pour ci barab bi nga neelal kii wax ci barab bi ak li ñuy déggee ci moom moo tax waaye su doon loolu ku nekk mën nga toog gàmm waaye nag nga neelal kii wax ak ki ñuy déggee ci moom ak li ñuy jëlee ci moom loolu moo war ñuy ñëw di toog ay jullit nag fépp fuñ toog bëri fa faw yàlla wàcc fa yërmande sëñ daal su ma doon gàttal ci gàmm loolu mooy gàmm ak li ci aju daaye dafa wax ne ci benn wayam ne uhyil uluma kada uhyil maarifa la mayla li chatte wa daawa wala l kadibi dinaa dundal xam-xam dinaa dundal maarifa te du ma jeng mukk jëm ci chatte mooy waxi ku daanu ci saret waxi pour ñu ñu yéem la wala ma fen xaacha li cheikh ibrahima radiallahu anhu muy waxal yàlla loo xam ne dara nekku ci ndaw yi nag yàlla bu naree dimbale am réew dafay xiir seeni ndaw ñu jëm ci yàlla faydu bi sax itam yëfi ndaw la ndax cheikh tidiane ba muy wax ne góor dana feeñ ci kuréel ba maqaamam duñ ko xam fii ci àdduna duñ ko xam ëllëg ci alaxira ne laytani adrukuhu wa akunu min ashaabi yelante woon ma fekkee jamonoom bokk ci ay taalibeem dafa waxoon ne ndaw la ndawal ndaw lay doon ndawal fanweeri at lay doon ndaw lay doon loo xam ne dana siiw ñëpp danañ ko xam ndaw lay doon loo xam ne moo gën a dégg ñëpp alquran loolu nag yi cheikh tidiane wax yëpp dafa daje ci moolana cheikh ibrahima bi muy oote faydu bi kon faydu bi dafa am relation ak ndaw parce que dafay defar avenir avenir nag képp ku ma bëgg a defar doo defar mag ñi bàyyi dafa yonente bi saaa dafa wax biñ ma yónnee mag ñëpp ma wan gannaaw xale yi ñëw ci man loolu moo tax wooteem bi ba léegi sax comme bàyyi nag yàlla daf ko waxe may mu ne
وسري سرى في العف القافخين وعقما شيوخ علو حتى يهول جريب سبب بوت رويات نتي بيو اك سو بوتي سيرين سيب دا فاي جيرمل با نيوم نيب دا فلان دي ام لولن دي فات لولن دي غال لول لان موكاي ماي موي مبوتوم تي نداو لا كوي ديف موم بي مي نيك طالب تيري تي نداو لا طالب تيري موي 21 لا نيك طالب تيري نوالي بني 21 سنه معذره مقبوله مستحسنه داولو اك 21 طالب تيري دوينا غانت بور كو غيس تي تيري بي ياق nga joxo ngant ba legui na téré momu kenn musu ko corriger bi muy talif nourul basar téré bi nga xamné def na ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam fekk yunus bi ci peub yalla ba nam nekké won ci bi peub yalla ba mu dekkati ko ci lèr gogo wax fi lèr gi jaar nam fa nekké won naka la def ba soso fim jaar ci khalq di ñew ba ñew ci abdullah ba juddu mu topal ñuko ba ba muy gañu lolu yépp mi ngi ko def ci âge 25 ans ndaw yim ta yim yar yep ñi pay yi ngay deg yep ñom seydi aliou ñom baye may ñom seydi ousmane ndiaye omar touré bimu len di defar ñom ñep ci ndaw la len defar bañ mag ñu muju mag nek ño xamne ñu mat lañ kon ndaw yi so gisé ñu rir ñew ci faydu bi lolu ligéyu cheikh ibrahima la lolu la baye bugu te baye dafa wax né avenir rew bo gis mi ngi taxaw ci jeune yi mu ne waye nekul jeune yep nak jeune yi am xam xam am yar am teggine ndax xam xam suuf am lu tok yar dafa melni garab gu taxaw rek da meñu defu dara bayina nak nañ gor golu lañ jang nañ xam shariatu nañ xam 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 yi wa ak ci walu l'islam yeb waye buñ paré nak nañ xam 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 yi adina moy technologie bi li ñi teurele adina fi adina tollu ci dox pour développement ak fi adina tollu ci dox pour teural lu defar penc bi cheikh ibrahima nañ rej rej lo am ñuy ba xam lola lolu motax baye soxla ndaw yi pour defar avenir Senegal pour defar avenir Afrique dede sax pour defar avenir aduna bi yeb ndax baye wax na ne fa bi yurfa'u jawrul azim fa innahu bi faydiya yunalu dinu raf'u liwa'i mune su fekke togn gu mak amna muy bokale yalla ci man rek lañuy yëkëté togn go ndax baye neena fa asgharu atba'i bari'un min ash-shirk ki gëna tuddu ci suma talibé yi dañ na ci bokalé bokalé gogul nak moy togn yalla deugantima baye mu nak lolu kenn du ko yëkëté ci kenn lu ñu ci man ta diiné ci sama faydu bi la drapeau bi flotté ci kaw bokki ñëpp lolu mo tax ndaw yëpp daw ñëw ci ci baye pour défar seen jikko pour xam fan lañuy jaar ci adina pour xam naka lañuy dundé l'islam pour xam naka lañuy dundé yoonent bi naka lañ koy yégué pour xam naka lañuy royé yoonent bi pour xam naka lañuy bëggé cheikh tiani roy ko pour xam naka lañuy bëggé cheikh ibrahima roy ko té baye soko amé am cheikh tiani am yoonent bi sallallahu alayhi wasallam man nga am yoonent bi do am baye do am cheikh tiani waye bo amé mën nga am cheikh tiani am yoonent do am baye waye bo amé baye mom faw nga am ñet ñaar ñima la wax lolu mo tax ndaw yépp ñew pour giir dem ci cheikh ramadullah wa contane rek di ambité di ndokel cheikh ibrahima di ziaré sama serigne mola cheikh abdul akhib ak mbollem njabotam sama serigne moy serigne akhib ñu ko ñaanal yalla guddal fanam di ñaanatal suñu wayjur bay baabu soxna di gëreem ñu fi fekk ni sama mag cheikh ibrahima djey ibrahim soxna ak xalé yi ak cheikh ala chambale di muqaddam ci dakar ak fitir ibrahima ndaw ñi ngi ñaanal yalla ñep di len ñaanal yeen tim di len ndokel ndax ñew ngeen fi daw ñu def lu ne mel rañ tam ngeen ñëwaat ñi ngi ñaan yalla yalla yok leen les sud bi ngeen yoré tam yalla yok bam dem nek ci télévision ñepp diko sétane ci aduna bi bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina wa sallam la ilaha illallah la ilaha illallah ana anta wa anta ana وهو انا وكل هو سيدي برا ما لا اله الا الله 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 سيدي بارا ما يلا جلل لن كامبان بان رخي خاك يين لولو تخ مو ودي لولين
sayidi bara ma ku ci jugul je ba xam yalla nar ga wala ka ba go dorox gen bolo sayidi bara ma khabdal takhul do milak ma te bulan tankal bay yag ngeen ta xamul yalla sayidi bara me la la bay La ilaha illallah.